bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk yi dellu siwaat nanu tey ci sunu daje bi ñuy faral di seq ay bis gu ne di ci jéem a tontu ay laaj. tey lu mat fukki laaj dikk nañu fi nu fas yéene jéem a tontu laaj yooyu. laaj bu njëkk bi day wax ne ndax takk lu ëpp ñeenti soxna dafa am ngir yu ko nangu. man na wax ne amul ngir yu ko nangu, rawatina ngir yi ñuy tuddee ahlu sunna. ñeenti ngir yu mag yi nga xam ne ñooy ngir yi ahlu sunna moom amul menn ngir mu ko ci nangu. dafa am lool, dafa fés daal, dafa fés ay firndeem dañoo fés lool mbaa jarut di laaj ndax am na keneen ko ci wax leen, ndax keneen ko ci wax leen tam dañuy xam ne wax joteewut fenn rek. muy waxit ne ndax ku takk lu ëpp ku yore lu ëpp ñeenti soxna ndax des na ko sañ a def ilimaan jiital ko samp ko ci jàkka mu fay jiite. loolu nag warta gën ndax ilimaan dañuy bëgg mu doon koo xam ne nit ñi du am lu ñuy xemet ci moom, xebet foofu nuñ koy waxe te koo xam ne dafa def lu wuuteeg diine te fés ku mel noona di ko def ilimaan doonu lu gën. moo tax dañ naan sax bi ñu tudde kàccoor ku ko doon de su ko def ilimaan. bu ay nit dajawoon nii rek julli jot nag ñu jiital kenn kooku moom bu mel noonu itam du wàññi dara, waaye nag samp ko ci béréb mu fay jiite moom warut a gën ndax li ñu bëgg ci ilimaan daa wuteeg loolu. ñaareelu laaj bi day wax ne bisub tamxarit te mooy fukkeelu fan bi dafa am ñeenti rakk yuñ ciy julli. muy laaj ndax ñeenti rakk yooyu dañ ko war a def ñaar julli ñaar sëlmal julli yeneen ñaar, wala mën nañ ko julli yëpp ñeenti yi sësaloo. ak gis ko julli woon mu sësaloo te sëlmalut ci diggante bi ndax da koy sujjootal wala déet. jullig naafila moom li ciy cosaan mooy di ko def ñaar boo jullee ñaar sëlmal julliwaat ñaar sëlmal bu ba ngay àggal, loolu moo ci cosaan. waaye ku defoon lu dul loolu itam du ko yàq, du ci doon dara. ku julli woon ñeent itam du yàq dara, moo xam julli googu la moo xam geneen jullig naafila la. kon ñaar moo ci cosaan, waaye ku def ñeent it du yàq dara, du waral dara itam. ñetteelu laaj bi dafa bëgg a xam ku amoon 5 million ci CFA ñaata la ciy génne asaka bu fekkee téye na ko lu mat at. am na yuñ ci tuddaale tudd ay garage moo rek yooyu yëpp loolu la jaru ko. bu fekkoon daa bëgg a laaj ñaata la nit di am asaka war ko, foofu la ñuy tudde yooyu. waaye ki asaka xas war ba noppi moom duñ ko tuddati yooyu. te 5 million moom ku ko am asaka war na ko. kon laaj bi rek mooy lu toll nan lañ cey génne. loolu it jarul di ko takk cee 5 million wala lu mën wala ci ab lim, waaye daal nit ki lu mën di am bu ci asaka waree rek lam cey génne mooy lam am lay xaaj 40 xaaj, génn benn xaaj bi joxe ko, benn xaaj bi la war a joxe muy asaka am. lu mu am nu mën di toll da fekk rek asaka war ci. bu boobaa da koy xaaj rek 40 xaaj, kon mooy da koy diviser par 40. bu ko diviser par 40 lam ko jox loolu lay génnee asaka. loolu itam dañ koy waxee waxinu 2,5% la ciy génne mooy tolloog loolu rek.
2,5%, 2,5% la cay génne lu mën di am te fekk asaka war na ca rek da cay génne 2,5%. bu la neexee ne da koy diviser par 40 rek da koy xaaj ñeent fukki xaaj rek génne benn xaaj ba. ñeenteelu laaj bi dafa desee leer waaye li muy nuru mooy dafa bëgg a xam ndax màggal gi te moom mu tudde ko màggal ak Tuuba ndax demuk sëñ bi ci géej gi moom la ñuy màggal wala ak dellu seem loolu lay mel ne laaj loolu la laaj bu fekkee loolu la laaj moom dem gi la ñuy màggal dem gi mooy bis bi mu génnee Mbàkke Baari dem wuy ji tubaab bi te bam ko wujjee nag ca la ko génnee bis boobu bii moo tolloo woon ak fukki fan juróom-ñett ci weeru diggiw gàmm mu waxoon moom sëñ bi ne bu dellusee day bëgg ñu santle ko ci yàlla ndax dem koogee yoonu géej woowu yi yàlla da ko caa maye ay may yu mag a mag yu rëy mu ko cee sant bëgg nag ñu santale ko yàlla ci may yim ko may te mu sababoo ci yoonu géej gi moo tax mu jàpp bis bi nga xam ne ci la génne këram dem wuy ji kon dem gi la waaye du dellu si gi. juróomeelu laaj bi day wax ne ku jënd ab pàkk bëgg koo tabax dëkke ko waaye bi nga koy laata tabax waxtu génne asakaam jot ndax day xaymawaale pàkk ba génneel ko asaka wala déedéet pàkk wala kër wala yëpp yi nga xam nit ki da koy jëfandikoo du ca génne asaka muy pàkk boo xam ne da koy dëkkee wala kër gu muy dëkkee du ca génne asaka bu doon da koy jaay ca la ci génne asaka bu dee kuy jënd pàkk ngir jaayaat ko kon moom li feeg muy jar saa bu asaka jotee da koy xayma génn ca asaka bu doon kër la itam gu muy jaay wala moom itam noonu lay demee bu doon gu muy luyee nag lay génne ca location ba ca lay génne asaka waaye du génne asaka ci jëmi kër gi bu dee nag da koy jariñoo da ciy dëkk kon moom du génne asaka ci lenn. juróom benneelu laaj bi day wax ne ki nga xam ne football mooy liggéeyam day liggéeye football ñu ko cay fay xaalis ba mu cay amee kañ la cay mën a def lu baax ak jaamu yàlla di ci aji màkke wala mu cay tabax jàkke wala mu cay tabax ab jàng wala yu mel noonu loolu mën nañ ko yaatal ci yeneen tàggat yaram yëpp rek buñ ko seetloo dëgg tàggat yaram yi ci ëpp dagan nañu seen jëmm ci boppam dagan na football ci boppam rek dagan na jëmmi football ci boppam rek dagan na kon ku koy liggéey itam lam ciy jëre lu dagan la lu leew la ci moom nit nag lu leew lu moom tam leew ci moom sañ na caa def li mu bëgg a def lépp jaamu ci yàlla lépp lu ñu def ci alal rek na ko caa def kii def nag lu dagan mën na caa defaale luñ ko tere waaye du tey jëmmi jëf ja moom dagan kon mooy am na koy football koo xam ne ci biir football mën na caa defe luñ koy tere lu mel ne ñàkk muur awraam wala faat waxtu julli wala yu mel noonu loola mbirum boppam la moo xam ne dañ ko koy bindal moom waaye jëmmi lim def liggéey moom liggéey bu dagan la ak jëmmi football ci boppam rek moom buñ ko beree dagan na sport yi la simi ci ëpp xëy na yi ci daganul daal mooy yi nga xam ne moom mënee su ko tàqale ak luñ tere mënee su ko tàqale ak luñ tere
loola mooy lu ca dëgganut lu dëgganut nag la ci nit kay amee du leew te lu leewut du ko mën a jariñoo lu mu ca defit leesu ko ci bindal tuyaaba. juróom-ñaareelu laaj bi borom day wax ne moom fa mu nekke dafa am ay boutique yu mag ay supermarché yoo xam ne dafa am carte yu ñuy jox ñuy faral di jënde ci ñoom carte yooyu da leen di may ñu leen di wàññil ñoom jamono sàngam bu ñëwee ku andi carte am bu ko wonee buñ ko xoolee dañ koy wàññil mooy dañ caa jublu rek xëcc ay client daal ami client moom mi laaj ndax loolu duñ ko jàppee gerte déedéet duñ ko jàppee gerte du gerte loolu du gerte ndax kuy jaay ku ne sañ naa wàññi sañ naa seet ñi muy wàññil itam mooy xëy na ñu gën a bari ñu gën a ëpp lu ñuy jënde ci moom mu leen di wàññil loola ngir mën leen a téye la du gerte ndax ki jënd lu mu soxla lay jënd bu koy jënd nag am foofu bu fa demee ñu wàññil ko ak foofu bu fa demee duñ ko wàññil fañ koy wàññil lay dem loolu sañ na ko ki koy wàññil it ngir muy jënd ci moom it sañ na loolu kon daal nekk ci bu gerte du lenn lu ñuy tere ku am carte boobu sañ na ko jëfandikoo ci anam googu. juróom-ñetteelu laaj bi day wax ne léeg-léeg buy julli tisbaar day yéene takkusaan muy laaj nag loolu kon nu muy demee loolu de mënta nekk ginnaaw nee nga tisbaar ngay julli kay kon tisbaar nga yéene ginnaaw yoo xam nga ne tisbaar ngay julli rek mooy tisbaar nga yéene xam naa nag li dugal ci lii mooy da ngaa def lu ñu la def loo wut mooy di wax ci sa xel naan yéene naa nangam ak yooyu loolu kenn wax loo ko kenn liñ ciy dugg nag ñoo indi seen bopp jafe-jafe waaye yéene moom laajut lu ñuy wax ci xel sàkkantuma di ko wax nag ci làmmiñ ak jublu waxtu tisbaar jot na yow xam nga ne waxtu tisbaar moo jot nga dem di jàpp bi ngay jàpp julli tisbaar tax ngay jàpp nga ñëw taxaw ànd ak mbooloo wala ngay julli yow rek li ngay def loolu lépp xam nga ne tisbaar ngay julli loolu rek mooy yéene julli tisbaar tax nga def loolu lépp loolu mooy yéene kenn wax loo wala dara ci sa xel wala ñu ne ko wax loo ci sa làmmiñ boo ci duggee ba def ko it bu sa làmmiñ juumoon du ci yàq dara ndax yéene ci xol lay nekk te xol bi juumut bu làmmiñu juumee juumtal làmmiñu du yàq dara bu làmmiñu moo xam làmmiñu wala li nga wax ci xel ba tey boo ci juumee itam du yàq dara ndax xol mooy yéene te xol bi moom yooyu ma wax ba mu amee rek lañ xam ne kon tisbaar yéene na tisbaar rek ci la yéene julli fukkeelu laaj bi te moo mujj day wax ne ndax xeeti monnaie yi ñuy tuddee crypto monnaie wala monnaie virtuelle wala monnaie numérique lu mel ne ay bitcoin ndax yooyu nee na ndax dagan naa jëfandikoo yooyu yëpp dagan na jëfandikoo ñoo xaalis bi ñu yor ci suñ loxo bind ci 1000 francs wala 10 000 francs wala 50 euros rek ñooy am ndax dañ cee dëppoo rek dañoo defar aw kayit dëppoo ci ne xiimaam nangam la léegi buñ defaree leneen tam dëppoo ci ne xiimaam nangam la ñooyam rek kon xeeti lépp luy mën a daal la am solo mooy na doon lu wér loo xam ne boo ca dugalee sa xaalis da nga xam ne da nga ca jotaat moo xam ci anam kooku man di jote nag da nga koo jotee ci xaalis yi ñu yor nii kon da nga koo jotee ci
yeneen xeeti monnaie yooyu ñuy wax yëpp a yem rek ndax yëpp dañuy jëmmal xiima rek xiima boo xam ne foo ko joxe soxla lu tolloog moom ñu jox la ko kon yëpp a yem yëpp a dagal yëpp luñ mën a jëfandikoo loolu kon moo fi dikkoon ci ay laaj ñu jéem cee tontu suñu kam kàttan di jéggulu ñëpp di ñaan ñëpp jàmm wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu